mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ci jotaay 28e jour ci weeru koor gi ñu ne fii ci résidence Khadim Rassoul nga xam mooy yenn jumaa ji waaye ba léegi rek comme ni ñu ko baaxoo dëptale saa su ne mbokki taalibe yi ñii ñoo ñi nga xam ne ñoo fare ci dagg mburu mi ak diw bi ci njiital jëwriñ Baye Talla Gueye soxna Lawa Ndiaye sunu yaay maam bu sa nger nga xam te ne ñoom bu nu daggee mburu mi ba diw ko ba noppi dañ koy fas yéene jébbal Baye Talla Gueye incha allah Baye Talla tamit yoru lexi bi jébbal ko mboolem commission yi nga xam te ni yàlla dogal na ñu nekk fii ci résidence Khadim Rassoul janook li nga xam te ni moo di jumaa ji ñu leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo boobu noonu waaye nag café gi nekk noonu ginnaaw bi nga xam te ni café gi noppi na bon suukar ba noppi nag waaye Cheikh Massamba nekk noonu ci kaw machine bi fas yéene nag jëri café gi waaye bu ñu ko jëree ba noppi fas yéene yóbbu la ci des as néew ci mboolem commission yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ne fii ci résidence Khadim Rassoul ak mbokki taal bi nga xam ne yàlla dogal na ñu ñëw fii ñaan ci café ngeen gis noonu macha allah sëñ Massamba nekk noonu waaye café gi nekk nii ñu jaajëfal baax mboolem personnel bi nga xam ne yàlla dogal nañ ñoo ne foofu ci machine bi diiru li nga xam ne moo di weer koor gi àndoo ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café waaye gis noonu rek mbokki taalibe yi saa su ne ñuy ñëw waxtu gi bu jotee ñu ñëw jël si café gi ngir fas yéene ko yóbbu ci mbooleem dal yi ñu leen jaajëfal baax waaye nag ku ne xam na ne commission soxna yi ñoo nekk ni ginnaaw nga xam ne ni lal nañ ba noppi waaye mbokki taalibe yi dugg si ndànk-ndànk ndax ku ne xam ne ne waxtu dog daanaka mën nañ ne ay minutes yu néew moo ci des ngir ñu fas yéene amal dog fii nga xam ne moo di Touba résidence Khadim Rassoul fi nga xam ne fi la soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café nekk waaye mbokki taalibe yi dugg si ndànk-ndànk waaye soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba nekk nii ñu koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko loolu tamit wét ba li nga fas yéene liggéey maam Serigne Touba Cheikh Massamba mu àgg ni mu ko bëggee mbokki taalibe yëpp ñu ngi koy sant di ko gërëm waaye sàppay góor yàlla yi nekk nii nga xam ne ñu ngi toog tiim seen i kaas ak seen i mburu ak seen i tàndarma ak seen i bisaab seen i café di taaxil ak waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi leen fàttali rek tey jii nag mooy 28e jour ci weeru koor mu mel ne ñu ngi ci cëppaandaw bi ci mujjantalu li nga xam ne daanaka mën nañ ne ci li nga xam ne moo di koor gi ndax daanaka ay yaakaar naa bis yu néew moo ci des incha allah waaye nag Ahlu Café Touba yokku ba ci ñu jiital soxna Maam Jaara Mbacké soxna May Bousso suñu yaay Fat Diagne suñ naar suñ Thierno Ndiaye suñ maam sax suñ Xaadim bu ñu leen limee dina mën a yóbbaale mboolem jëruñ yi fi nekk rek nga xam te ni tey tarkal la macha allah gis noonu rek sàpp yi nekk nii waaye yaay Fat Diagne nekk noonu moom tamit di leen wax ne rek dernier sa si weeru koor gi moom moo ko aaye moom yaay Fat Diagne ji yaay faal yi waaye nag ku ne xam ne ne mbokki taalibe yi ñëpp ñu ngi toog sàppee soxna yi nekk nii waaye nag ñuy taaxir la waxtu bi incha allah ngeen ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi fii nga xam te ne moo di Touba résidence Khadim Rassoul bi nga xam ne moo janoog li nga xam te ne moo di jumaa ji ñu jaajëfal baax mboolem organisateurs yi ndax bu lépp yembee ñooma kon ñu ngi leen jaajëfal baax ndax bu ñu xëyee la ñuy ñëw nekk ci liggéey bi ba lépp yemb ñu jox ko mbokki taalibe yi daal di laal di bagage yi waaye waxtu dog jot na waaye ginnaaw ba xam ba ngeen déggee jumaa yi sone kon ñu def leen bàyyi leen nag ak mbokki taalibe yi ñu amal li nga xam ne dog ba subaata ñaan incha